Bouba Ndour kan mooy Bouba Ndour jaar Bouba Ndour laa leen di tegtal tey naka def ba nekk directeur programme télévision Futur Média ñu bëri dañoo yaakaar lu magam moom télévision Futur Média moo tax mu am benn accès bi déedéet Bouba Ndour am na benn formation bu dëgër te aussi am na benn jaar bu solide moo tax tey mu doon li mu doon bu ngeen teewloo tuuti ma dégte leen kan mooy Bouba Ndour ak fan la jaar dëgg-dëgg di Boubacar Ndour nekk rakk ci Youssou ma jigéen Ndour artiste bu kenn dutul présenté fii di ci diwaanu Sénégal wala àdduna wërngal këpp juddoo Sénégal Dakar fii sax la amee ay étudiants maanaam fii la jàngee ba sori ci njàng ba am yenn diplôme yi après nag ci la demee fii nga xam mooy États-Unis pour gën a yokk xam-xamam maanaam pour def yeneen formation en 1987 la Bouba Ndour dem États-Unis pour jàng fa xam-xam waaw boobu nag comptabilité la fa doon jàng kon Bouba Ndour teel naa génn teel naa wuti xam-xam bi mu demee États-Unis nag boole ci étudiant waaye dafa doon boole lii nga xam moom mooy liggéey Bouba Ndour ba mu nekk foofu daana liggéey malgré nag magam boobu star la woon ndax Youssou Ndour yàgg naa nekk star waaye tere ko woon nag muy liggéey ndax amal boppam ndax jamono jooju liggéey na façon liggéey yu bëri li ci gën a ràññee ko sax moo daan liggéey ci benn supermarché nekkoon fa benn garantie la fa woon salaire bu njëkk am sax yaayam la ko yóbbante woon jamono jooju noonu jamono di dox Bouba Ndour nekk États-Unis Youssou Ndour tamit kon ne di cartonné waaye jamono jooju Youssou Ndour amagul label dëkk bépp naan Youssou Ndour dafa war a am label moom Bouba Ndour nag ki la proposé Youssou Ndour nekk dañoo war taxawal benn label pour jàppale artistes Sénégal yi baa xam ngeen ni Bouba Ndour mi moo tax tey jii Prince Art am ndax jamono jooju mi ngi tuddoon Jolali ay watawat yooyu yëpp Bouba Ndour moo créé woon Bouba Ndour nag jàppale na artistes yu bëri fii nii Sénégal ndax Bouba Ndour daana bindal texte ay artistes yu bëri lu ci mel ni Viviane Chidid Ndour ak magam Youssou Ndour ak yeneen artistes yu bëree bëri ñu bëri moo leen daa produire seen ay way waaw album yu bëri Bouba Ndour participé na ci maanaam production beeg bindi beeg ak vidéo yi yëpp Bouba Ndour daan temps yooyu nag Jolali moo fi tegoon tànk Jolali nag mooy actuellement Prince Art moom Bouba Ndour nag ñu bëri xamuñu ko woon parce que ci ginnaaw la nekkoon maanaam dafa nekkoon ci ginnaaw rek di liggéey bi rafet waaye ñu bëri daawuñu ko seetlu te jamono jooju Bouba Ndour amoon na ay contenu rafet maanaam dafa defoon évolution bu wàllu bëri ci wàllu musique maanaam musique la jëlee woon 1 yóbbu ko ba 10 mu génne woon fi nag ay artistes yu bëri lu ci mel ni ay comédien ak ay waykat ndax Bouba Ndour bu gisee talent rek moom da koy daal di xam waaye jamono jooju nag réseaux sociaux bëri toon moo tax ñu bëri xamuñu woon kan mooy Bouba Ndour daa leen dégg turam rek waaye image am xamuñu ko woon ñu dem nag finalement muy liggéey ak li nga xam ne aussi moom mooy magam ba télévision Futur Média jóg ñu nommé ko directeur des programmes bi mu nekk directeur des programmes nag émission yu bëri yu jàll télévision Futur Média moom Bouba Ndour mi moo ko initié wala moo ko bind wala moo koy produire te ñu bëri xamuñu Bouba Ndour mi dafa am xam-xamam dafa màcc ci wàllum bind ay émission lu ci mel ni Kakatar Jàkkaarloo Ziar un tour avec seetu bi ak yeneen émission yi nga xam ne nii kenn mënu la ko naataamleel moom Bouba Ndour nag participé na ci émission yu bëri moo koy bind wala mu produire ko ñu bëri bañ ko gisee fii nga xam moom mooy nag seen petit gallé ñu naan Bouba Ndour la def seen petit gallé te xamul ne Bouba Ndour boobu noonu dafa xamoon musique bu daa critiqué benn artiste ñu bëri dañ ko daa mere te jamono ji lépp lu mu la waxoon gars yi ñu ngi ciy teg seen bët bu baax a baax quartier général moom mooy producteur bi Midi Plus mooy producteur bi ak yeneen émission yu bëri yu am télévision Futur Média kon Bouba Ndour mën nañu wax ne télévision Futur Média bu nekkoon kër moom mooy salle bi ndax li mu participé télévision Futur Média bëri na lool ma animateur animatrice yu bëri moom moo leen di découvrir moom moo leen di teg li nga xam ne aussi moom mooy ci kanam te aussi xam-xam màcc na ba ku mu gis ku ne rek war na xam yow ban émission nga mérito ak fan la war a teg sama gars yi te damay indiloon jaar Bouba Ndour pour ngeen xam ne carrément que ni moom Bouba Ndour am na benn jaar moo tax tey moo am mérite bi mu am nag fii la ñuy yem ak yéen ñu leen di wax ni bu leen fàtte abonné te bës cloche de notification bi te ngeen wax ñu ci commentaire yi yeen artiste ak yeen star ngeen bëgg ñu indil leen seeni jaar kon nag fii la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ak Authentique Pro vidéo bi